leen di ziar yéen tamit di rafetlu seen liggéey. ma kontaan ci seen liggéey ah franchement et puis ngeen doon ay jeunes yoo xamee ne ay liggéeykat ngeen macha allah waaw lii la may booy am nañu mbégte trop bi leen fekkee ci ni leen gisee xam nga macha allah ngeen doon ay xale di liggéeykat yal na yàlla barkeel seen liggéey waaw tey ñu ngi ñëw nañ Ndiassane. waaw c'est parce que moom sama jigéen Penda Touré sama jigéen sama sœur moom laa àndal ñëw fii ñëw naa comme gan parce que comme bés yonent bi la te yonent yàlla Muhammad moom doon na koo xam ne mooy yonent bi yàlla yónni mu doon suñu prophète ñun ñëpp kon guddeem ñëpp a war a ñëw moo tax ñëw nañu macha allah ñëw nañu tas barke et puis di ñaan yàlla barkeel guddi gi ci barke Seydina Muhammad moo tax tey ñu ñëw ci ëttu yonent bi kër gi nga xamee ni deret yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw naa en tant que artiste ànd ak sama sœur. lu doon na lu may xamee ni lu may xeex la yàgg koo xeex te yàgg na lool parce que xam nga fii Sénégal loo fi toog liggéey boo demee Europe liggéey kon boo toogee fii mu jariñ la li ñuy wuti mi ngi fii ci réew mi quoi mais macha allah yéen a ngi nii di liggéey bu set liggéey bu set seen chaîne bi macha allah ñëpp di ko seetaan ngeen doon ay jeunes yoo xam ne tabarkàlla macha allah yéen a ngi liggéey réew mi bu ñëpp boo jeunes yëpp meloon ni yéen kon gaal gi jarul muy tàq quoi. kon gaal gi jarul sax muy daw parce que aussi naa la benn affaire waaw man dama yàgg xeex loolu li am Sénégal Europe moo am fii quoi loolu moom en tant que jeune franchement maa ngi xeex bokk naa ci ñi koy xeex merci beaucoup.